maa ngi jégalu ci dog-dog boobu di suñu coobare kon Ousmane Sonko daal mooy wax ne kon mi ngi sàkku ci mbooleem ñi nga xam ne dañoo bëgg justice doxe yoon maanaam justice réewum Sénégal di dox ci aw yoon ñi nga xam ne daal dañu taxaw ngir xeex démocratie lii Bassirou Diomaye Faye def ci page Facebook am bu ñu bëgg koo jàpp def leen ko ci seen ay page Facebook nee nag loolu daf day nekk nag premier acte ci li nga xam ne daal fan yi bëgg na ko woote mooy li mu waxoon ne day woote li ñuy wax désobéissance civile loolu loo xam ne daal façon xeexin la ci wàllum daal jàmmaarloo boo fekkante ne da nga d'accord ak état bi nga xam ne moo fi nekk mu jàpp itam daal lii daal dara nag lu may lu ñu créé rek la état bi moom mooy def yu mel nii di créer divergence ngir nit ñi génn seen xel ci fan yi li ñu gis mooy inscription yi ba ñu ko tàmbalee léegi mooy ci leen ñeel liste électorale yi sénégalais yi dañoo jug daal di nag dem bu baax a baax campagne bi ñu ci def itam nekk campagne boo xam ne campagne bu am succès la nit ñi dem wuy ji bu baax waaye itam jaay gi nga xam ne ñu ngi koy jaay seen ay bracelet yi nga xam ne fan yi dañ koy jaay di bracelet yoo xam daal nit ñi dañ koy def mu nekk un patriote un bracelet yooyu itam ne daal état bi ñaar yooyu mu gis daal succès bi ci am moom la bëgg a yàq bëgg a divertir xel nit ñi moo tax mu def lu ni mel waaye daal nee na daal kon loolu lay sàkku ci mbooleem ñi nga xam ne dañoo dañuy xeex démocratie ci réew mi ñu def lii nga xam ne moom la Bassirou Diomaye Faye def ban jàpp ko na ko ay millions Sénégalais yi nekk ci réew mi jël def ko ci seen page Facebook Ousmane Sonko laata moo jeexal nag daal nee na mi ngi nag rendre hommage jaajëfal maanaam lu toll ci ay téeméeri magistrat yu nekk ci réew mi yoo xam ne malgré jamono ji réew mi doy na waar lool seen i itam seen maanaam carré itam xaw naa doy ba maanaam daal ñi ngi dund ay jafe-jafe boog rek ndax système bi fi nekk moo ko teg te itam ñoom daal toujours ñi ngi wane daal seen ngëm-ngëm ak itam seen bopp ci état bi fi nekk daal du leen def la benn loo xam ne boo ñoom bëgguñu koo def mu jàppee nag ñooñu wuute nañoo nag ñeneen ñi nga xam ne daal ñoom jamono ji daal nee ñu ay attekat lañu waaye ñoom dañoo jël seen maanaam daal dañoo am suwaa ci wàllum politique far fenn bëgg a jaar nag ci ngir daal jàppale ñi nga xam ne ñoo di ñu nekk ci réew mi ngir ñu mën leen a daal defal ay mbir bu defee nag ñu jaara fan defal état bi loo xam ne daal ñoom la ñu bëgg mu jàppee nag nit ci mel noonu moom dañuy làqatoo ñi nga xam ne dañuy làqatoo justice rek waaye ñoom duñu ay attekat duñu ay magistrat mu jàpp nag kon daal ñoom moom magistrat yi muy jaajëfale ko sant ci seen taxawaay ñooñu bokkuñu ci ndax ñoom daal am na ñoo xam ne daal duñu ay magistrat yoo xam ne mel nañu la ñu war a mel mu jàpp ne kon daal résistance moom droit la te nit ñëpp dañ ko war a def waaye itam jeexale kàddu ci ne daal na ñëpp dem bindu ji ngir nag jeexal régime bii fi nekk deuxième président Macky Sall moo limee foofu kàddu Ousmane Sonko maa ngi jégalu ci dog boobu di suñu coobare kon Ousmane Sonko daal mooy wax ne kon mi ngi sàkku ci mbooleem ñi nga xam ne dañoo bëgg justice doxe yoon maanaam justice réewum Sénégal di dox ci aw yoon ñi nga xam ne daal dañu taxaw ngir xeex démocratie lii Bassirou Diomaye Faye def ci page Facebook am bu ñu bëgg koo jàpp def leen ko ci seen ay page Facebook nee nag loolu daf day nekk nag premier acte ci li nga xam ne daal fan yi bëgg na ko woote mooy li mu waxoon ne day woote li ñuy wax désobéissance civile loolu loo xam ne daal façon xeexin la ci wàllum daal jàmmaarloo boo fekkante ne da nga d'accord ak état bi nga xam ne moo fi nekk mu jàpp itam daal lii daal dara nag lu may lu ñu créé rek la état bi moom mooy def yu mel nii di créer divergence ngir nit ñi génn seen xel ci fan yi li ñu gis mooy inscription yi ba ñu ko tàmbalee léegi mooy ci leen ñeel liste électorale yi sénégalais yi dañoo jug daal di nag dem bu baax a baax campagne bi ñu ci def itam nekk campagne boo xam ne campagne bu am succès la nit ñi dem wuy ji bu baax waaye itam jaay gi nga xam ne ñu ngi koy jaay seen ay bracelet yi nga xam ne fan yi dañ koy jaay di bracelet yoo xam daal nit ñi dañ koy def mu nekk un patriote un bracelet yooyu itam ne daal état bi ñaar yooyu mu gis daal succès bi ci am moom la bëgg a yàq bëgg a divertir xel nit ñi moo tax mu def lu ni mel waaye daal nee na daal kon loolu lay sàkku ci mbooleem ñi nga xam ne dañoo dañuy xeex démocratie ci réew mi ñu def lii nga xam ne moom la Bassirou Diomaye Faye def ban jàpp ko na ko ay millions Sénégalais yi nekk ci réew mi jël def ko ci seen page Facebook Ousmane Sonko laata moo jeexal nag daal nee na mi ngi nag rendre hommage jaajëfal maanaam lu toll ci ay téeméeri magistrat yu nekk ci réew mi yoo xam ne malgré jamono ji réew mi doy na waar lool seen i itam seen maanaam carré itam xaw naa doy ba maanaam daal ñi ngi dund ay jafe-jafe boog rek ndax système bi fi nekk moo ko teg te itam ñoom daal toujours ñi ngi wane daal seen ngëm-ngëm ak itam seen bopp ci état bi fi nekk daal du leen def la benn loo xam ne boo ñoom bëgguñu koo def mu jàppee nag ñooñu wuute nañoo nag ñeneen ñi nga xam ne daal ñoom jamono ji daal nee ñu ay attekat lañu waaye ñoom dañoo jël seen maanaam daal dañoo am suwaa ci wàllum politique far fenn bëgg a jaar nag ci ngir daal jàppale ñi nga xam ne ñoo di ñu nekk ci réew mi ngir ñu mën leen a daal defal ay mbir bu defee nag ñu jaara fan defal état bi loo xam ne daal ñoom la ñu bëgg mu jàppee nag nit ci mel noonu moom dañuy làqatoo ñi nga xam ne dañuy làqatoo justice rek waaye ñoom duñu ay attekat duñu ay magistrat mu jàpp nag kon daal ñoom moom magistrat yi muy jaajëfale ko sant ci seen taxawaay ñooñu bokkuñu ci ndax ñoom daal am na ñoo xam ne daal duñu ay magistrat yoo xam ne mel nañu la ñu war a mel mu jàpp ne kon daal résistance moom droit la te nit ñëpp dañ ko war a def waaye itam jeexale kàddu ci ne daal na ñëpp dem bindu ji ngir nag jeexal régime bii fi nekk deuxième président Macky Sall moo limee foofu kàddu Ousmane Sonko. sur heure 12 auditeurs yi moo limee foofu ñu ngi leen di nuyuwaat baax di leen ziar xaw naa guddi waaye kon ñu baax leen xabaar bi nga xam ne ba léegi sax war naa mat ay waxtu waaye daf ñu fekkoon ñu doon nafila mooy jàppuk Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne déggoon ngeen ci texte boobu ma leen doon leeral ci ngoon di kaddu yi bàyyi ko ci président Ousmane Sonko moo waxoon ne waa DIC dañoo ñëwoon ci bureau bi muy liggéey ak ci buntu këram
ngir bëgg koo jàpp comme moom mujjee nañu koo jàpp image bi ngeen di gis direct la boo xam ne ki jën ko doon jàpp la woon wax dëgg yàlla ginnaaw bi mu génnee ci bureau bu impôt et domaine ci lañu ko daal di jàpp ñoom nag partisan yi nga xam ne bokk ñu bokk ci Pastef ñooñu daal dañ ko enlevé ginnaaw bi mu wàcc daal la ñëw waa dig ñëw wax ak moom daal di koy jàpp xawoon na am sa ay xëxante seen digg ak ki nga xam ne moo di Abbas Fall ak maître Tall ak ñeneen ci jàpp gi ñu ko jàpp ak yooyu waaye moom ci moom daal ngir bañ coow ak ci aju moom moo daal di nag dem ba ca kanamu oto la boog buntu oto dig bi mu dugg ci biir ñaar di ko yóbbu kon actuellement kon moom yóbbu nañ ko di xabaar boo xam ne bale war naa mat 2 heures de temps bu mu amee léegi wala boog 1 heure de temps et quelque waaye ki jéggalu ci yàq gee andi gi li ko war a léegi mooy comme ni mu leen ko waxee maa nekkoon ci naaf léegi moo tax ñu ngi jéggalu jërë ngeen jëf. Boule Fat et abonné. Boule Fat et abonné. Boule Fat et abonné.